c'est-à-dire li aaju ci loolu moo tax je n'ai jamais compris man posture bi mu am ci bañ a wuyu ji commission ad hoc bi ci bañ a du ma wuyu benn convocation duma ci loo xam ne yow dañ laa tilimal man mii nga xam ne du ma jigéen laa ku ma jiiñ dara nga jiiñ ma sàcc sax nga jiiñ ma ko dama Aïssatou moo ma sàcc wala Aïssatou moo ma def nangam ñun ñuy kilifa ndax kilifa la ñun tuut ay kilifa la ñu tuumaa la lu ñu toll te mu da nga xam ne jàpp naa nu dëgg moom ni mu waxee ne complot la damay rayante ñàkkante ko porter plainte Adji Sarr def lu ne fu ñu ma wuyu ji. c'est fondamental donc tey jii li mu def tey. tey c'est un moment historique. li nar a xew tey lu am solo la Chérif. bëggoon naa nag soppaliku nekk reporter ba mais xam naa su ma fa demee wóorul daal asneer bu ma dem waaye bëggoon naa loolu lekku waaw si teewal ma fa ndaxte ci moment yu mel nii ci journaliste dafa am solo c'est des moments qu'il ne faut pas rater te Ousmane Sonko tey def na tekki na benn épine bu am solo ci tànkam ak ci tànk ñu bëri parce que moom kilifa la mu xam ko kilifa la mu ñàkk xam kilifa la dafa am mbooloo mu nekk ci ginnaawam la foule est aveugle ñi nekk ci ginnaawam tey jii xam nga tey yaa ngi doon dégg boobale ñu naan tey ñu bëri nañoo ragal un destin funeste à la Khadim Bousso ñii de ragal parce que bu demul woon tey force restera à la loi ndaxte boo défier justice te moom amul droit défier justice Sénégalais bu mu doon amul droit bi rawatina nag moom ñi nga xam ne dafa aspirer à la magistrature suprême amul droit wu nasaxal suñuy institution kon tey bu taxawoon ci li mu waxoon dëgër fit ne du ma ñëw ñee siisu ne du ñëw ñee tamit ñëw jëli ju ko lan moo fa nar a am kenn xamu ko te kenn ñaanu ko yàlla ci suñu réew kenn ñaanu ko parce que affaire tam dafa tolluwul noonu kenn ñaanul yàlla tey ñu assisté woon tey àllar bi tey jii toutes les chaînes du monde entier ñëw tiimaluñu seen i caméra ndax lan benn Ousmane Sonko benn masseuse moo ko jiin ne danga maa siif yoon woo ko mi ni ma du ma dem toog këram ñi war a ñëw jël si ko ak xoolal yan xale ñoo doon toog porté wu volontaire ndax gëm buñ gëm nous ne sommes pas peut-être xëy na Aïssatou ci affaire superstition te tamit àllarba nañ ma baal Sénégal la ñu nekk on a nos réalités c'est vrai que il y a la raison nous avons une certaine raison mais aussi am na connotation boo xamante ni si bàkkee nañu ko bés bi moom laa la wax xam nga moo tax keroog démb ba ma gisee Khalifa Sall di wax Khalifa Sall tamit bés bi tamit am na lu mu koy rappelé àllarba bi dafa comme vendredi 13 astu ay nit lañu nag ñu sommes rationnels quand même waaye douter de raison problème mooy justice moo xamul altine xamul talaata xam moo tax mayee la gis nga Chérif tey jii li am nii tey man d'abord dama koy rafetlu mais Ousmane Sonko revenir na à la raison bien que nag yàq na loola ndax nu ma ko yàqee mooy encore voilà est-ce que moo tax ma bëggoon wax sax contradiction yi nemmeeku ci discours am parce que premier discours bi mu njëkk a def mooy le 8 ou le 7 il avait dit que moom day wuy ji posé wul woon condition après bi ñu levé ci la ne mu posé condition bi lii aussi mu ne ginnaaw bi mu waxtaanee ak staffam mais aussi kilifa diine yi est-ce que loolu aussi du am lu mu gàkkal ci sur sa stratégie mais aussi ci rapport de force yi non boo xoolee Chérif Dia Ousmane Sonko boo xoolee depuis yëfu Mansour Faye affaire audition ci seetlu naa ko ak seetluwuma ko depuis boobu ba tey boo ko xoolee mi ngi entamé benn chute libre et vertigineuse parce que ay waxeet yooyu pour paraphraser l'autre ay waxeet daf ñu ko tàmmal xam nga te loolu yëpp c'est problème communication ak problème entourage xam nga bu ñu ne communication sax boo ko yaatalee entourage nga wax ndax fii as waxoon sànq et c'est fondamental ñu ñëpp ay borom mbokk lañu chef maa bu ñu waxtaan dañu naan réew mi foog nga am ku ne dafa war a ñaan yàlla am fi nijaay ak bàjjen ak sax ay jarbaat ñoo xam ne amul wéeruwaay c'est fondamental parce que bu amulee wéeruwaay ba ma xal day yomb te Ousmane Sonko man li ma gis li ma war ne li feeñ mooy dese na ko wéeruwaay dese na ko wala boog nit ñi ñemewuñu ko wax dëgg moo leen faale woon te man li ma gis nii je pense que Ousmane Sonko il doit être quelque peu ingérable parce que xoolal rek bu ñu yemee ci boobu ba léegi dégg nga laaj day dem bu demee ba sësu si miir wis bi nag doog a admettre ne effectivement loolu am na te bu admettre automatiquement dana ci boole waa benn bërëxal jaxasewaat carte gi waxeet bi ngay wax nii tout le monde compte. est-ce que du quelque part tamit fii non politique ils ont un problème par rapport à la communication de crise que ça soit dans tous les secteurs bu communication de crise amee rek nga gis ne jiixi jaaxa am na. parce que xam nga astu ñoom dañoo faalewul communication xam nga lu tax parce que communication duñ jël ñi ko mën ñu jox leen ko
maanaam communication dafa laaj stratégie laaj plan laaj réflexion. balaa boobu bu lii amee nii laay doxalee bu lii amee nii la laay doxalee. te dafa man balaa boobu dafa laaj nga jàng ko. na nga ko ne ni woon dëgg fa nga jàng ko ñoom seen parti politique yi nekk Sénégal yëpp ñiy jël communication mooy dañuy jël benn militant la ñuy jël parce que xëy na gis nañ il est dégourdi. chargé des relations presse alors que xamuñu ne yu mel nii mais Strauss-Kahn comparaison n'est pas raison excusez-moi si c'est un peu malheureux cet exemple là mais ñoom yu mel ni ba mu amee mais en 5 ans daf ko jëlal ni mu ko jëlal ay bâton ay kii avocat régiment d'avocat noonu la jëlee ay régiment de communicants parce que yu mel nii mais on fait un métier d'image ma chérie. Il y a la bataille médiatique. mais actuellement bataille de l'opinion. mais est-ce que comme waroon naa dal quand même parce que comme c'est vrai que problème expérience mi nga Ablaye Wade wax na ko gis nga ku mel ni Seba. il l'a dit mais quand même moom jot naa être victime na xëy na peut-être wala dund na lu nu mel mooy bi ñu koy radier donc est-ce que war na jàng. ci yu mel pour xoolaat toog xam pour man bu doon mën moo ko jàng mooy la ma yàgg wax rek Sonko bu fekkente ne da ngaa duggal sa bopp si benn yëre arrogant gëm ne dans sa bopp ne yow déjà président affaire bi c'est déjà acquis jarutu nga def benn effort ngay gëm communauté bi nga am ñi nekk si internet bi ak ñi la topp ñu gëmuloo la ne la yow affaire bi yow la